وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر قل يا ولي يا غني يا نصير للمؤمنين إنك الهادي المسير. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen ñi nga xam ne yéen bàyyi xel chaîne bu am solo bi di Wilaya TV mbokk yi tey noo ngi fii ci Daarul Xudoos fii ci kër Serigne Ndiaga Mbaye Kairé Serigne Ndiaga Mbaye Kairé nag ku ne xam na ne jàmbaar la woon joo xam ne mi ngi nekkoon ci njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha tey nag ñu nekk ci bis bu am solo ngir di ci fàttaliku di Moustapha Mbaye Kairé mboolem daayira Safinatul Amaan bi ak njaboot gi ak Serigne Bassirou mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi ñu àndandoo nekk fii tey di ko fàttaliku ak a ñaanal ci bis bu am solo ngir di ko fàttaliku ndax kat gis nañu ne jàmbaar yooye seeni taxawaay am na solo goog day jaadu ñuy wut bis yoo xam ne dañ leen ci fàttaliku waaye di leen ci ñaanal waaye tamit di waxtaane taxawaay yi nga xam ne moom la ñu amoon ci njaboot gi waaye taxawaay yi nga xam ne moom la ñu amoon ci diine l'islam ji nga xam ne mooy seen i ndono moom lañ fi nekk di sàmm ak njaboot gi kon mbokk yi Wilaya TV fas yéene ànd ak tey fii ci Daarul Xudoos fas yéene yéen ci bis bi bisu ñaan gi incha allah dinañ dugg ci biir def ay interview waaye jël mboolem activité yi nga xam ne moo fi am rawatina activité culturelle bi nga xam ne moo ëpp solo ci bis bi muy wàllu ñaan gi danañ ko ànd ak Serigne Moustapha bi nga xam ne moo yor wàllu communication bi incha allah ak mboolem ñi nga xam ne ñoo yor culture bi ak mboolem activité yi fi am rek incha allah dinañ ko fas yéene ànd ngir dégtal leen ko ci biir chaîne bu am solo bii di Wilaya TV ci caméra bi Serigne Fallou Gueye wasalaamaaleykum wa rahmatullah يسر لسيد الورى مختارا يا باقيا جعله مختار نعم يسلم وتسلم في أبد على الذي لك يقول من أبد اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل في تسليم واذكر اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واذكر كتيا نافع صل ولتسلم باحترام على النبي والآل وصحبه الكرام صلاة الحج العظيم سمدي على النبي وآله وهمني ردمك إلى الرداء يا من هباني بموج الرداء أوصل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفى سلما لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بزارات لصبر المؤمنة مدى لكل محسن ومحسنة على بزارات البراء مستحسنة وكيل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ni seetaan ci site bu am solo mooy Wilaya TV ñu ngi fii ci Daaru Xudoos kër Cheikh Moustapha Mbaye Kairé tey jii nag di alxames yem ak ñaari fan ci weeru novembre fekk fan ak juróom-ñaar ci weer rakk gàmm kon ñu toog ak commission culture ci ki ngeen seen nii muy suñu Cheikh Sène mu jiite commission culture bu fédération Safinatul Amaan bu Kairé Mbaye
ñu ànd ak moom ci jotaay bi tey nag bis bi tey xam naa ci laaj bu gàtt rek sëñ Cheikh li ñuy njëkk laaj mooy lan mooy taarixu bis bi tey ndax mbooloo yi ñëw fi tey daje dañuy fi dajale tey lan mooy taarixu bis bi ak kon koy defal tey ci kër gi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit di mbokki taalib bi ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu ñaanalee Cheikh Mamadou Taxa yàlla na yàlla doolee guddal fanam loolu te may ko wér ba lim yéene liggéey sëñ Tuubaa lépp yàlla na suñu borom sàmm ko mu def ko na ko bëgg ñaanal ko sëñ Ahmadou Makhtar kilifa barab bi ñu nekk waaye ñaanal sëñ Bassirou Mbaye mi xalifa sëñ Sam Mbaye Kéré ak mboolem njaboot gi yëpp di jaajëfal sëñ Safa ci laaj bu am solo bi mel na ni dina am solo lool buñ fi teewee gën a mën a xam ne li tax ñu teew fi kon a xam ne ni teew nañ fi tey jii fii ci kër sëñ Sam Mbaye Kéré bokk ci njabootu sëñ Makhtar Mbaye Kéré dépp taawam doonoon jàmbaar lool mu mel ne bis bi ñu ñoo fi daje tey mooy bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttaliku mu tànnoon ci dëkkaale ji ak boroomam mbooloo mi daje tey ci ndigalul sëñ Bassirou ak mboolem waa kër gi yëpp di ko ci fàttaliku ak di ko ci ñaanal te nu ànd ak jànkati xasida yi ak mboolem jànkati kaamil yi ak mboolem fédération Safinatoul Amaan bu Kéré Mbaye bi yëpp ñu daje fi ngir fàttaliku dunduk Cheikh Sam Mbaye Kéré ak di ko ci ñaanal baax. ku ne xam ne di fédération bi yàgg na taxaw ci bis yu mel nii comme bis yu mel nii ci wuute gi yaakaar naa am na yeneen bis yu ñuy taxaw noonu lañ ci mën a indi ci taarix ndax ku ne xam ne Cheikh Makhtar mooy ki am te ni moo àndoon ak sëriñ bi ci liggéey bu am solo ba mu doon sos ci Darou Khoudoss Cheikh Moustapha tamit ñëw tawoo ko ci muy liggéey bu am solo ba tey ñëw ci sëñ Ndiaga Mbaye mi ba sëñ Bassirou mi fi nekk di ñaan mu yàgg fi te wér fédération bi nan la taxawee bis yooyu. sëñ Moustapha laaj bi am na solo lool mel na fédération Safinatoul Amaan bu Kéré bi ab taxawaayam mooy taxawaayu kër gi rek lépp loo xam ne daal maanaam mi ngi te yëngatu ci kër gi fédération bi nga xam ne mi ngi lënkale ci ñetti section Touba ak Dakar ak Bawol section bu ci nekk toll na ci fukki daayira ak nangam lii seen objectif ak seen taxawaay mooy taxaw bisu sëñ Makhtar Mbaye Kéré bi ñu ko fàttaliku ci Kéré Mbaye waaye di taxaw it bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku ak di ci ñaanal sëñ Touba ñu koy wax màggalu Darou Khoudoss waaye di fàttaliku waale bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku sëñ Thierno Mbaye di doomi sëñ Makhtar Mbaye Kéré waaye di fàttaliku waale bis bi ñu fi dajale tey mooy bis bi sëñ Sam Mbaye Kéré bàyyi ko woon te mel na ni sax mooy sababu taxawalu fédération bi ndax sëñ Thierno Mbaye rakkam ju baax ja bi fi Cheikh Sam Mbaye Kéré jógee la taxawal daayira bi tudd ko Safinatoul Amaan daal di wax ne sëñ Sam Mbaye Kéré rayoon na bis bi nag màggal daal di taxawal fédération bi ngir muy taxaw mboolem te yëngatu yi ne ci kër gi ak mboolem ndigal yi nga xam ne mi ngi ñëw te di tàbbisi ci kër gi sëñ Safa. ci doxalin bi ak nan ngeen nosee daal kay bisu tey bi maanaam programme bi war a fës ak am te yam te moo nekk ci sunu kanam incha allah. waaw mu mel ne tey jii teew nañ fi rek comme niñ ko leer la woon léegi muy bis bi ñuy fàttaliku ak a ñaanal sëñ Sam Mbaye Kéré waaye kon xam ne nii biñ xëyee tàmbali nañ programme bi ginnaaw bi weeru teroo bañ jot ndigal ci sëriñ bi soññu nañ mboolem daare yi ak section yi ngir ñu taxaw ci kaamil yi ak xasida yi ak mboolem askar yi biñ xëyaatee tey jii ci bis bi itam ànd na ñoo ngi fee ñetti daara ak mboolem fédération bi ngir ñu xëy di jàng alxuraan ak xasida askar mel na incha allah buñ jullee tisbaar ba noppi la ñuy ñaan daal di tàmbali animation bi parce que yéen ànd ak jànkati kër gi noo amal fi njàngum xasida ak Zikrullah buñ demee ba 3 heures it Serigne Babacar Diop dina fi def te waxtaan woo xam ne ci dund sëñ Sam Mbaye Kéré mi ñu fi dajale tey ci la koy jëmale ngir gën a xamal mbooloo mi taxawaayam ak pas-pasam bu ràññeeku ba jàngal nit ñi dundam gu barkeel googu bu ko defee nag ku ne xam ne ni boole fédération bi boole na ci tey jii amalaale ak congrès boo xam ne fas nañ ko ne amal tey jii xam ne bëgg nañ bu programme màggal gi jeexee rek ñu daal ci suuf congrès bi tàmbali ko tey jii ba suba incha allah mel ne tey loolu bokk na ci programme bis bi sëñ Moustapha